asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu te nekk ci Uras-ul Irada ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñi nekk fii ci réew mi, bàyyiwuñu ñi nekk Gambie, bàyyiwuñu ñi nekk Mali, fàttewuñu ñi nekk ci Côte d'Ivoire, fàttewuñu ñi nekk Mauritanie, ñi nekk South Africa itam noonu, ñi nekk Italie noonu. mboolem daal fu nit nekk ci àddina bi te yàlla dogal suñu kàddu di ci yow di jaare ko ci groupe WhatsApp yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. tey nag ñoo ngi dem ci suratu Yaasin. suratu Yaasin nag dafa xaw a gudd ci ki xaw a gudd daal yu ndaw yi la bokk, moo tax par ñaar fukki aaya lañ koy jël. suratu Yaasin li tax mu wàcc, Abdullah ibnu Abbas nee na yéefay Xuraysin dañu ne woon yonent bi yow yàlla yónniwu la, doob yónent yàlla yónniwu la ci nun. yàlla daal di koy giñal nag ci alquranul azim ne ko yow Muhammad ci yonent yi nga bokk. bu la ko Xuraysin weddi lee itam ci yonent yi nga bokk. loolu moo waral saar wi wàcc. léegi nag baatu Yaasin ñi nee nañu turu yonent bi la moo tax mu wooye ko ñi nee nañu baatu Yaasin ci uruful muqattaa la bokk, te loolu ci ajaasul Qur'an la bokk. ajaasul Qur'an mooy yàlla day bëgg won yéefar yi nga xam ne dañoo weddi yàlla te di ay Bani Quraysh ne leen araf yi ngeen di toftale ba di ci wax seen soxla mooy alifun baaun nag, alifun laamu nag, alifun raau nag, haun miimu nag, yooyu. te man tamit ci laay tegale alquran di ko jox Muhammad. bu fekkee ni Muhammad ci pexem la yéen war ngeen a def lu ni mel. am na ñoo xam ne loolu la ñuy tekkee araf yi nga xam ne daa nekk ci alquran doon araf yi taxaloo te amul prix. waaye nag ñi ne nañu Yaasin moom yonent bi la moo ko tudd. kon Yaasin wal qur'aani giñ naa ci alqur'aan alxakimi alqur'aan jadi aji xereñe. innaka naka yow Muhammad laminal mursalina yaa ngi bokk ci ñu yónni ñi. loolu Quraysin di wax naan dog yónent yàlla yónni wula ci ñun waxuñu dëgg, ab yónent nga te man yàlla maa la yónni ca ci giiru doomu aadama nit ak jinne. ala siraatin te yaa ngi ci aw yoon mustaqimin war wu jub woo xam ne ku la ca topp jub, ku la ca bañ a topp nag du nekk ci njub. te alxuraan jooju nga xam ne moom ngay jàng ci ñoom te ma di ko giñe tanfiilul asiisi wàcceeg aji not ji nguuram gi la, arrahimi ki di aji yërëme. lan moo tax mu wàcce ko li tunzira ngir nga xuppu xawman aw nit ñoo xam ne maa unsira xuppeeful woon abaawuhum seeni baay foofu ñoom xaafiluuna way ñàkk paal lañu ci njub. Quraysin ba yonent Yàlla Ismaayil génne àddina ak léegi kenn mësul leen a waar, kenn mësul leen a waxal dara lu bokk ci diine. ay kul bay ni la ñu woon leen rek yu nekk foofa ca Kaaba ga yor diine yonent Yàlla Ibrahima di ca yokk lu leen soob di ca wàññi lu leen soob. laxad àqate war na alxawlu waxi mbugal ga ala aksarihim ca la ëpp ci ñoom fa ñoom laa yuminuuna duñu gëm. innaa naka nun jaal naa def nañu fii anaaqihim ca seen doq ya axlaalan ay gëx fa iya moom wa fa iya ñoom gëx ya ak loxo ya ilal asqaani ñu nga jëm ca daa i sikkim ya. maanaam njoñel daa i sikkim maanaam boo ko xamulee mooy ñu jël say loxo gàcc ko ci say mbagg mu dem ca sa mu romb sa baat ñu takk ko foofa, wala boog ñu boole sa ñaari loxo takk ko ci tikki jar yi ba mu dëgër yëkkati ko aj ko ci sa baat mu jaare ci sa bopp burngu ko ñu boolewaat say përëg ci suuf takk nga xam ne day ronu sa daa yi sikkim ji nga ne nongu doo mën a geesu
doo mën a sëgg doo mën a siggi loolu njoñ nag ba ko yàlla jàngaleeg léegi déggaguma ko gisaguma daal ku ñu ko def waaye xam naa warees na ko essayé ba bañ xam njoñ loolu lu mu demee ndax loolu njoñ moom yàlla ko wax ci alxuraan waaye gisaguma ku ko def nit takk loxo ya wékk ko ca baat ba ñaari përëg yi tolloog dënd ba nga xëcc përëg yi takk ko xasaba bi aj boppam bi mu ne nongu ci kaw mu nekk ci ron ndaayi sikki mi loolu gisaguma njoñ loolu ku ko njoñ nit te noonu la ko yàlla waxee innaa naka nun jaal naa def nañu fi anaaxim ci seen baatee ak laalan ay gëx fay ye moom ñoom gëx ya ilal asxaani ña nga ronu daayi sikkim ya fawum ñoom mux ma ona ñu téye lañu duñu mokk mukk wa jaal naa ñu def min bayni aydihim ca seen kanam suddan ak mëdd wa min xalfihim ca seen ginnaaw itam suddan ak mëdd faax sey naa ñu daal leen di muur wala muur na nu leen fa ñoom laa yabsiruna duñu gis mëdd nag mooy makk mooy sakk wa sawa te yemoona alayhi moo ci ñoom ansarta moo xam waar nga leen am lam tunsir wala sax waaroo leen laa yu'minuuna duñu gëm nga waar duñu gëm nga bañ a waar duñu gëm inama tunsiru inama li wér te wóor mooy tunsiru di nga xub man ittaba az-zikra ku topp alquran waar ko amatul njëriñ tax dootul ko dégg wa xashiya rahmaana te moom mu ragal borom bi nga xam ne mooy aji yërëme bil ghaybi ci kumpa nga xam ne gisu ko fa bashir nanga ko bégal bi maxfiratin ci njëggal waajirin ak fay karimin fay ku tedd innaa naka nun nun yàlla nuhyi dana nu dekkal almawta ka dee wa naktubu te daanu bind maa xaddamoo la ñu jiitaloon ci seeni jëf wa asaara ak lañu sunnaal ci seen ginnaaw maanaam boo déggee yonent bi di wax ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha wala yanqusu dhalika min ujurihim shay'an walakin nag man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha wala yanqusu dhalika min awsarihim shay'an maanaam addis boobu aaya ma nekk nii moo tolloog aaya bi yàlla wax ne inaa nun nu yi dana nu dekkal almutaaña diiña wa naktubu te dana nu bind maa xaddamoo la ñu jiitaloon ci jëf jamono ja ñuy nekk ca àddina noo koy bind denc ko di leen xaar wa asaara te dañuy bind itam seen jeexital ya ca seen ginnaaw mooy la ñu sunnaal ca seen ginnaaw sunnaal nga fi sunna su baax dee bàyyi ko fi la nga sunnaal di ko jëf ba dem yàlla bind na ko di nga ko fa fekk waaye ña la cay roy ci seen ginnaaw nag mooy say jeexital roy ciif googa ñu la cay roy dañ koy bind yindil la ko bu dee sunna su bonit nga sunnaal ko kasaalika naka noonu soo deewee dem ba alaaxira ñu ne la yow da yaa sunnaloon nangam te baaxul waaw léegi nag sa bàkkaar yaa ngi nii waaye wax jasul sa ginnaaw ba dinay tukki nit ñi la ciy roy jeexital booba tam ñu ngi koy bind dana la fi fekk aaya boobu moo tolloog man sanna sunnatan hasanatan ak man sanna sunnatan sayyi'atan kon innaa nun yàlla nu yi dana nu dekkal almawtaaña deeña wa naktubu te nooy bind gannaaw ba ñu dee maa xaddamoo la ñu jiitaloon mu di ayu yiw wala lu dul aw yiw denc ko di leen xaar waa saara seeni jeexital yañ fa bàyyi itam mooy lañ daan jëf nit ñi di ca roy des na leen ko bindal fu ngeen gisee mag ñi di def ay wird di ko maye waa saara ci la bokk ndax li nga sunnaal mu di jaamu yàlla gu ñu rafetlu ti gu yàlla santaane maanaam di bi santaane ko nga jox ko bu di ko def nga bàyyi ko fa ne ko bu ko bàyyi te bàyyiwu ko asar boobu lay jeexital ci yow ñu di ko bind kon ku ne ko ku sunnaal lu baax des na ko bind nga ñëw ñu fay la ko ña la fay roy sa gannaaw ga it ñu fay leen te fay la te du wàññi ci seen ak fay dara waaye juboon ja it nag noonu la ba léegi ñu wéy mu daal di wax ne wa kullu shay'in lépp lu mu doon
wa kulla shay'in lépp lu mu ahsaynaahu takk nañ ko fii imaamin ci ab téere mubiinin bu wir te téere bu bir boobu mooy lawul mahfuus wadrib santal la ñeel leen masalan misaal wala aw léeb masalan misaal wala boog aw léeb ashaabal xaryati ñooñ dëkk ba te ñoo di Antakiya is jaaha ba dikkaleef ko almursaloona ñu yónni ña danaa ko leeral ca kanam waaye naa firi baati ba noppi is arsalnaa ba nu yónnee ilayhim ci ñoom isnayni ñaari yonent fa kasabu umaa ñu weddi leen fa astasnaa nu dëhëral leen ñoom ñaar ña bi saalisin ci ñetteelab yonent fa xaaloo ñu wax ne innaa nun ilaykum ci yéen mursaloona ñu yónni lañu xaaloo ñu wax ne maa antum déet yéen illaa basharun lu dul ngeen nekk ay mindeef mislinaa mel ni ki nun wa maa ansala rahmaanu min shay'in yàlla wàcciw dara ñu jéggul ci dog-dog yi de li ñu ñooy wote rek léegi is arsalnaa ba ñu yónnee ca ñoom ilayhim ci ñoom isnayni ñaari yonent fa kasabu umaa ñu weddi leen fa astasnaa ñu dëëral leen ñoom ñaar ñi bi saalisin ci ñetteel daanu ko leeral ci kanam fa qaaloo ñu wax ne innaa nun ilaykum ci yéen mursaloona ñu yónni lañu qaaloo ñu ne maa antum déet yéen illaa basharun lu dul ngeen di ay bindeef mislunaa ñu mel ni ki ñun wa maa ansala te wàccewul arrahmaanu yàlla mi borom yërmande min shay'in ci dara in antum déet yéen ñii illaa taksibuuna lu dul da ngeen di fen qaaloo ñu ne leen rabbunaa sunu borom bi ñu yónni yàlla moom day xam na ne innaa naka nun ilaykum ci yéen la mursaloona ñu yónni lañu wa maa alaynaa déet di war ci nun ilal balaaxul dul jotal almubinu jotal gu bir bu ñu jotalee jotal gu bir ba noppi nag la ca def seen digganteeg seen borom la xaalu gaañe ne leen innaa nun day tatayar naa gaafu nanu bikum ci yéen la in lam tanta uusi ngeen bàyyiwul woote gi lanarjumannakum dañ leen sànni ay doj di leen jam ba ngeen dee wala yamasannakum te dana leen laal min naa ci ñun asaabun mbugal alimun gu metti xaaloo yonent ya wax ne leen saa'ilukum gaaf seen ma'akum mi ngi ànd ak yéen a in zukirtum ndax bu waarees leen ndax du ngeen nangu ñu waare leen mooy ndax bu waarees leen bal déet lay tekki foofu waaye li fi nekk nag déet da ca ànd bal li fi nekk déet antum yéen xawmun ay nit ngeen ñoo xam ne musrifoona ñu yàq ngeen fa jaa a dikk nag mu yaxtal madinati ca kaw dëkk ba mooy fa gën a sori ca dëkk ba ca environnement ba ca anoor ya rajulun góor goo xam ne yes ama ngay dox xaala mu wax ne yaa xaw mi yéen samay nit ittabi'u topp leen al mursalina ñii ñu yónni ittabi'u topp leen man ki nga xam ne laa yasalukum du leen laaj ajaran pay wa ñoom muhtaduuna ñi way jub loolu mooy ñaan fukkeelu aaya bi aaya boobu it aaya bu doy waar la ndax xam nga lii alxuraan wax foofu mooy su ngeen dee topp na ngeen di topp ki nga xam ne seen topp gi ngeen koy topp du leen ci laaj ak pay te ñoom ñu nekk nit ñu jub waaye booy topp nit te jubut waccal te seeti ku jub booy topp nit muy ku jub te topp ga nga koy topp mu sartoo ca yow ak fay waccal te seeti ku dafa yëkkul dara booy topp nit nag koo xam ne dafa jub te topp ga nga koy topp laaju la ca fay toppal kooku moo jëre topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi nga xam ne ñoo nekk ci majmuwa bi ñuy wax xuraasul iraada yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu démb ba ma ne wadrib la masalan ashaabal xaryati iz jaa al mursaluun dama leen waxoon ne loolu dinañ ko leeral ci kanam maanaam dafa am ci alquran waxin yoo xam ne feek faram fàccee luñ ko nit ñi de leen dem ci ñoom ndax fii dafa am ñeenti nit ñoo xam ne ñoom la fi alquran ba mbëstal seeni jëf tudde leen ay yonent mooy
wadrib lahum masalan ashaabal qaryati iz jaa al mursaluun iz arsalna ilayhim isnayni fakaddabuhuma fa attasna bisalisin fa qaalu inna ilaykum mursaluun qaalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala arrahmanu min shay'in in antum illa taksibuun qaalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum la mursaluun wa ma alayna illa albalaghul mubiin qaalu inna tayyarna bikum lain lam tanta'u lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim qaalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qawmun musrifun wa jaa'a min aqsal madinati yad'u rajulun yas'a qaala ya qawmi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. foofu lañu war a dalee tey waaye li ma leen waxoon ne bu ma eggalee lii ci kanam dinaa ko leeral loolu nag laay bëgg a leeral. xam nga mursaloona yi duñu ay yonent yi yàlla. alxuraan nag junj bu nekk mu ngi ci biir. mursaloona yi ñu ngi nekk ci diggante yonent yàlla Muhammad ak yonent yàlla Isa te diggante yonent yàlla Muhammad ak yonent yàlla Isa nabiyun mursal nekku fi. mu mel ni kon nabiyun rek daa mën a am nabiyun mursal am mursal budul nabiyu am ndax boo settanteree aaya yi ni ñu ko nettalee te ñooña ay yonent lañ tuddoon boo déggatee ko ne man yonent bi Yàlla laa te wax ci alxuraan jàppee ko ñooña rek nga noppalu. boo bëggee noppalu nga jàppee ko ñooña ndax ñooñee duñu woon ay yonent ñetti nit lañu woon ñu yàlla tuddee ay yonent ak seen benn saaba te duñu ay yonent yu am ay téere duñu ay anbiya ndax dafa wax ne wadrib lahum masalan saddal leen masala ashaabal qaryati ñoom dëkk ba ma ne woon démb dëkk ba moo di Antakiya ijaa al mursaluun boo ko yonentee dikkalee ñooña alxuraan ay yonent la leen tuddee te ginnaaw yonent yàlla Isa lañu fi ñëw ci dongo yonent yàlla Isa lañu bokk kon ndekete dina jaadu nga tuddee nit ab yonent ginnaaw ba yonentam ñëwee ba jàll te muy continuer ab wooteem nga tuddee ko ab yonent waaye boo ko ca booleelul ab nubuwa te wàccewul beneen téere dootul nekk ci bidaa lu xat nag laa leen di wax fii lu jox fee settantal. ginnaaw ba yonent yàlla Isaa ñëwee ba dem dafa yónni woon ñaari gaay avant muy yéeg nag la leen yónni woon dafa yónni woon ñaari gaay ba mu yónnee gaay yooya ci dëkk bu ñu wax Antakiya yebal leen ci benn buur. dinaa leen nettali histoire bi waaye dama koy gàttal njëkk ngir bu ma koy nettali mu gën a leer ci yéen. ñëw nañ daal ba dugg ca dëkk ba nañ def ba dugg ca dëkk ba dinaa leen ko wax. kañ njëkk a gis ca dëkk ba mooy Abibu Najjaar te mooy waa jaa rajulun min aqsal madinati mooy mujj ñëw dinaa leen ko wax. ak ñoom ñaar ña njëkk a ñëw ak ba ñu wootee ca dëkk ba tëji buur ba déggalu leen te jàpp leen tëj ca kaso ba te yonent yàlla Isaa dégg ko yónni keneen koo xam ne mooy fa astasna bi saalisin te kooka Shamuun la tudd. Shamuun dem ak na Shamuun dem ba dem fekk leen ca kaso ba kumbi nag ñoom dem ca kër buur ba ànd ak daggi buur ba mujj mu yore jaamukaayu yàllay buur ba di jiite jaamu ga ba ni mu duggulante ak ñoom ba egsi ci wax ak buur ba ne ko damaa bëgg ñooñu ma déggoon ne da nga leen fee tëj ñi woote jeneen yàlla nga indil ma leen ma dàggeeg ñoom ak na mu dàggeeg ñooña ci kaw combine ba nañu déggooye ba xoolal ka amuloon ni bët dekkal ngone sa deewoon dekkal doomu buur ba ak nañu def ba buur ba ci boppam gëmut waaye am na ca nit ca waa dëkk ba ñu gëm ak nañuy def bari leen ñoom ñëpp ak na yàlla def ba alak ñooña loola moom laa leen di nar a nettali waaye su ma ko gàttalul noonu su may nettali du ngeen ko xam waaye ñooñu nag ay mursaliin la leen yàlla tuddee
ay yonent la leen yàlla tuddee ci alxuraan loolu laa bëgg ñu dégg ko bu baax ay yonent la leen yàlla tuddee ci alxuraan te yonent leen yoo xam ne yonent yàlla Isa ibnu Maryam moo leen yónni woon waaye du ñu ay anbiya yoruñu téere maam li ma bëgg a saxal mooy nit mën naa wax ne man rasulullah ilaa te fekk rasulullah i jooju rasulillah ilay tekki ba tax na ñu léeg-léeg nit woote loo xam ne da koy yëg rek wax ko te boo ko laajee du ko mën a lay boo gisee li tax ñu ne tasawuf kenn du ko def te géejuwoo ci xam-xam surtout alxuraan ak addis boo defee tasawuf te géejuwoo ci xam-xam alxuraan ak addis di nga wax lu ñu la reyee te wax nga dëgg ndax doo ko mën a lijjanti doo ko mën a lay doo am ay dalil te nitu sharia moom boo ko indilul dalil moom yet dal la moom yetam bi moom ku indilul dalil rek see boo xam ne sa ginnaaw dana nooy ndax dana la dóor ba nga tàlli te moom dalil doo nga lay laaj te aqiqa baatin la du zahir waaye li may njëkk a wax rek mooy ñooñe bi ñu ay yonent yu yàlla yónni woon te yàllaa leen tuddee ay yonent loolu laa wax nañ seetlu wax ji bu baax ñooñe bi ñu woon ay yonent yu yàlla yónni woon te yàllaa leen tuddee ay yonent kon bis bu nit dikkee ne man yonentab yàlla laa te newut nabiyullaahi laa indiwul alxuraan sottiwul diine changéwul julli changéwul xibla nañ def attention ci moom ndax ginnaaw bu yonent yàlla Isaa yi ñetti yonent feeñ nañu fi yu yàlla tudde ay yonent te tuddewu leen ay anbiya te ñooñu dañ doon dox ci ndigalal Isaa yàlla tudde leen ay yonent mbaa du kon képp kuy dox nag ci ndigalal Muhammad boo sukkandikoo ci fal yuballigh ashaahidu minkumul ghaiba man ngaa nekk rasulillahi si boobaa nga ne man ana rasulillahi ndax rasulillahi man naa tudd foofu rasulillahi waaye nabiyullahi moom far na wa xaataman nabiyina waxul wa xaatamil mursalina de wa xaatama nabiyina nubuwa moom la yàlla mag Muhammad a ca mujj jaar tëj nañ ko te doote si ko tijji ba yomal xiyaam léegi nag maa ngi ñëw léegi dugg ci nettali bi ndax gàttal gi ma gàttal nii pour bu may nettali li may wax leen loolu laa ci jublu maa ngi ñëw kon ci wadrib la masalan ashaabal xariyat yi is jaa al mursaluuna yooyu ñooy ñan ñaar ña ñoo di ñan ñetteel ba mooy kan ak wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a jooju mooy kan kon ñu dem ci wadrib la masalan ashaabal xariyati is jaa al mursaluun na nga leen saddal masala dëppaatuñu ci tafsir bi waaye nettali bee waral ñu di ko leeral na nga leen saddal masala min mooy na nga leen jox misaal te wu ñooñ dëkk ba te dëkk boobee moo tudd Antakiya is jaaha ba mu ko dikkalee al mursaluuna yónnent ya te yonent yooyee ñetti yonent lañu woon te duñu yonent yi yàlla sol nubuwatu jox leen téere waaye ay yonent la yoo xam ne ab yonent leen digaloon nu woote ji ci turam yàlla foofu leen tudde ay yonent ma ne kon képp koo xam ne jële nga ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal mu woote loola ngay woote sukkandikoo ci alxuraan ak hadiis ab yonentam yàlla nga ndax li tax ngay yonentam yàlla mooy yonent bu yàlla yónni jottali loo ko ak yonentam te na ko saw xeet nañu jottali moo la jottali loo nga jottali kon ba tey jottali ga mooy tax nga nekk ab yonent moo tax ma ne bu nga déggee di ne ana rasulullah noppi leen waaw bu leen ca werante ndax kat dafa xat te mënees na koo lijjanti waaye lijjantil ko nitu sharia du yomb is arsalna ilayhim isnayni fa kastabuhuma fa astasna bi saalisin fa qaalu inna ilaykum mursaluun maanaam dañoo yónni woon ci ñoom ñaari yónent waaye nag arsalna jooju maanaam yonent yàlla Isa mooy ki yónnee waaye ginnaaw yàlla yónni Isa yónni ay nit kon bu ko yàllay nettali day wax noo yónni ndax dafa digal Isa mu woote Isa digal ñeneen woote ki am ndigal nag kum jox ndigal mel na ni ka joxe ndigal lu njëkk la moo la digal loolu moo tax ñu ne laa tafalu shay'an bi xayril isni fal isnu shartun fi qubuli sha'ni maanaam lépp lu nit ki am ndigal rek dafa mel ni ndigal loola mooy ndigalal kilifa gay digle waate yàlla moo yónne Isa yónni ku ñuy wax Yaxya ak ku ñuy wax Yunus Yaxya mii nag di Yaxya mi ngeen xam te mu di yaa xusil kitaab bi xuwatin du Yaxya moom mu da koo tudd rek Yunus mii tamit
di Yunus ibnu Matta ma nga xam ne moom lañ sànni woon fa saa ama fa kaana min al mud'adina waaw fa faltaqamahu al huutu ba ca booba mu dim ba ca fa nabasnaa bil araa'i wa saqim di Yunus mooma Yunus moom ak Isa waaye meneen Yunus la léegi yonent yàlla Isa dafa yónni ku ñuy wax Yahya ak ku ñuy wax Yunus ñii nee nañu mu ngi yónni ku ñuy wax Saadiq ak ku ñuy wax Masduq waaye Yahya ak Yunus nag moo gën a wér ñi dem nag ci Antakiya wooyi buur ba ngir dugal ko ci diine am na nag histoire bu xew ba faf yonent yàlla ba jàpp leen tëj ca kaso ba yonent yàlla Isa yebalaat ku ñuy wax Sam'un ne demal ñetteeli leen loolu mooy fa assasna bi saalisin fa qaalu inna ilaykum mursalun rus isnayni mooy Yahya ak Yunus saalis moo di Sam'un ñu weddi leen ba ñu leen weddee ñoom ñaar nag dañ leen tëj ca kaso ba waaye nag ni mu demee noonu lañ leen di nettali ki nga xam ne mooy Yahya ak ki ñuy wax Sam'un ba ñu demee ca dëkk ba avant ñuy dem ca dëkk ba yonent yàlla Isa daf leen a wax ne dama leen di yebal Antakiya su ngeen demee ngeen waxtaan ak ñoom ñu ne ko Isa ñun bu ñu demee Antakiya te bokkuñu ak ñoom ay làkk naka la ñuy wax ak ñoom mu ne leen dinaa leen ñaanal yàlla ba ngeen dégg làkk waa Antakiya léegi mu ñaanal leen ñu tëdd ci guddi nelaw ay malaaka ñëw meeb leen ñoom ñaar yóbbu leen ba ca environnement wu Antakiya ca kër yi mujj yi ca périphérie ba mu rotal leen fa ci buntu benn borom kër ñu fanaan fa ba ñu xëyee yeewu ñoom ñaar kenn déggatul ñu dégg làkki Antakiya comme na ko waa Antakiya déggi di waxante ñoom ci seen bopp na nga xamee ne noona la waa Antakiya di waxante léegi nag génn góor gu ñu wax Abibu Najjar ca seen buntu kër lañ leen wàcce woon fa lañ fanaan ba bët setee Abibu Najjar gis leen ba mu leen gisee laaj leen ñu wax ak moom ci làkk woowa ndax ñoom dégg nañ ko xamal ko ne ñun ay yonent yàlla lañ yoo xam ne yàlla daf ñoo yónni waaye nag bi ñu yonent yor na bu watu téere waaye nag maanaam yonent yàlla Isa moo nu yónni pour nu mën a ñëw wooteel ko fii ci yàlla bañ ko waxee ba noppi ne ko dañoo bëgg ngeen bàyyi jaamu ay xirim te ngeen di jaamu ji yàlla léegi Abibu Najjar ne leen waaw yéen ndax am ngeen génn kéemaan gu ngeen ma mën a won guy wane ne yéen yàllaa leen yónni ñu ne ko waaw am nañ kéemaan bu ñu gisee ku wopp mën nañ koo daal di faj mën nañoo faj ku tëx ba mu dégg ku muuma ba mu wax ku njàmbal ba mu daal di wér waaye lépp nag ci ndigalal yàlla ndaw yooye nga xam ne ñoom la Isa yebaloon yi tamit dafa ñaanoon yàlla ne na ngeen leen may ay nañ dox leen i kiimaan yuñ mën a wone ba nit ñi mën leen a topp léegi nag Abibu Najjar ne leen anun de am nanu koo xam ne dafa feebar diirub ñaari at fa mu tëdd jógu fa ñu ne ko nañ dem ñu seet ko ba ñu demee seeti ko ka nga xam ne feebar na du am ñaari at ñu daal di koy raay rek mu ne ñokket na fa jenn jojju Abibu Najjar gëm leen mbir ma daal di tasaaroo ca dëkk ba ñuy faj ñu feebar di faj ñu feebar di faj ñu feebar ba mbir ma yegg ca buur ba te seen buur ba da doon jaamu ay xiin mu woo leen ñoom ñaar laaj leen lu leen tax a jóg ñu dikk ba nga xamee ne wax nañ ko ne ko nun kat ay yonent yàlla Isa yónni lañu danoo bëgg ngeen bàyyi seen jaamu xirim yii te ngeen jaamu ji yàlla léegi ba loola amee buur ba ni leen ndax dafa am jeneen yàlla ju ñuy jaamu ju dul xirim yi ñu ne ko waaw am na jeneen yàlla ju ñuy jaamu joo xam ne bokkut ak xirim yi léegi nag moo yàlla ji la amal sa xirim yi
ku ko gëm mu dugal la aljanna ku ko weddi mu tàbbi safara te bu tàbbee safara dañ ko fay mbugal ba faaw. buur ba daal di mer ne yóbbu leen ca kaso ba tëj leen fa ñu daal di yóbbu Yunus ak Yahya ca kaso ba tëj leen fa. xibaar ba dem ba ci yonent yàlla Isaa fa mu dëkk mu daal di yónni nag ku ñu wax Sam'un loolu mooy fa astasna bi saalisin mu daal di yónni Sam'un ngir mu kàttanal leen ngir mu dimbale leen. Sam'un daal di ñëw ba mu ñëw ca dëkk ba dafa masqué wu ba kenn xamu ko. ñii nee nañu ba mu ñëwee lam njëkk a def mooy seeti gaa yi ca kaso ba kumbi nag ñoom ba xamal leen di ko tax a dikk laaj leen ñu wax mu ne leen yéen a ko def yéen da ngeen a jërëb liir tey rek daal di koy bëgg a jox mburu te meew la war a lekk moo tax mu fa daal di dee. loolu mooy soo dee wootee du aat yi déglu leen ku déglu da nga dégg tey yeneen fii ñu mus lañu ñu yew ci woote lañu te ñu mën a jàngale woote lañu. Samoon da leen ne yéen da ngeen a gaatu da ngeen a am liir bu juddu tey ngeen bëgg koo nokkas mburu te moom meew la mën a nekk mu fa daal di dee. da ngeen a wax na def ndànk gaa yi di leen def par tuuti tuuti ba ñu dégg li nga leen di wax te bañ a dikk rek daal di nekk ranjaxaan yàllaay buur dañ lay folli ñu ànd jaamu ji yàlla te bàyyi sa xel yi yéen a tax waa ji tëj leen. ba mu kombi nag ñoom ba noppi nag la door a dem ca buur ba daal di doon bëkk néegam ànd ak dagam ya ba mu ji mu féetewu ca wàllu jaamu yàlla ga. léegi nag su ma delsee ma wax leen naka la mujj ak ba mu féetewoo ca xirim ya. ba mu féetewoo nag ca xirim ya ne ca ba yàlla def buur bi daal di koy wóolu daal di dajale lépp jox ko ba loola amee mu nekk ca ba benn jamono mu daal di ne buur bi man de dama dégg ñu wax ne dafa am ñaari gaa yi ñëwoon fii di woote jeneen yàlla ji dul sa yàlla yi ba nga tëj leen ca kaso ba. buur bi ne ko waaw mu ne man de bu ma sañoon nga indil ma leen fii boo ma leen indilee dinaa leen laaj ñu waxal ma ñoom seen yàlla jooju ñuy wootee janaan ñu indi leen. xam nga ñoom gisante woon nañ li jiitu ndax ñoo ay doonga yonent yàlla Isaa la ñu ñoo bokk daal te gisante woon nañ bu njëkk xamante nañ waaye ku nekk nag da ngaa këcciiral bañ a xam sa morom. léegi Sam'un ne leen waaw yéen ku leen yónni ñu ne yàlla seetlul de yàlla lañ wax te duñu yónent. Isaa daf leen a yónni ci diggaleen yàlla waaye dañu ne yàlla foofu dafa sew. ba nga xamee ne bii nee nañ ko yàlla moo ñu yónni yàlla mi nga xam ne moo bind lépp te amulum ndend kenn du amul moroom. léegi Sam'un ne leen waaw melalal leen ma seen yàlla ji te gàttal ko. nee nañu daal di koy wax ne sunu yàlla jooju de nga xam ne moom lañ lay woo mooy ki nga xam ne mooy def lu ko soob mooy àtte lu ko neex. mu daal di wax ne waaw yéen lan mooy tegtal lan moo di ab seere ci lii yéen di wax. ñu ne ko loolu de xanaa mu ngi ci loxol buur bi mooy laaj lan lañ bëgg ñu won ko seere. ñu daal di wax ko buur bi dem daal di indi xele boo xam ne daa juddu def malformation jëb yi dafa maasaloo amul place buy bët nekk. ne leen kii de daa juddu ak jëbu maasaloo amul place buy bët nekk. su fekkee def ngeen fi ay bëtam muy xool nag danaa gëm ne seen yàlla ji dëgg la. ñu daal di ñaan yàlla bi ñuy ñaan nag ci kaw ñoom ñaar muy Yahya ak Yunus Sam'un a ngi ci suuf di ñaanaale ànd ak ñoom. waaw ndax nga seetlu ne ñene ñëw nañu ñu tëj leen kaso léegi Isaa yónni ku leen may si force. bu Sam'un noppi woon bañ a ñaan kon lañ bëgg duñ ko am waaye la doon ñaan ci suuf gaa yi di ñaan ci kaw. ñu ñaanal xele ba rek bët yee daal di fett defi pax ñu daal di wut ban dank ko ba mu toll ni ay bët dugal ko ca pax ya mu sëpp lu ko nekk ay bët ne jar di xool.
léegi Sam'un na ko lii day doy na kéemaan buur waaw buur tee nga wax nag sa yàlla yi ñu def lu mel ni lii bu ko defee mu nekk nag sa teraanga nekk sa tiitar nga woon leen ne man sama yàlla man na li seen yàlla man léegi buur ba ne Sam'un gënuma laa xam yàlla yi kat xam nga ne sunu yàlla yi duñu gis sunu yàlla yi duñu dégg sunu yàlla yi duñu jëriñ sunu yàlla yi duñu lor xam nga ba ngi tàmbalee weddil boppam yàlla mi mu doon jaamu te Sam'un ci xel la ko jaar te ñee dañoo dikkoon bugg koo jaar ci doole waaye buur ba daal di ne man de am na sax xele buñ ma tàggee fii depuis bëkk démb baayam dafa génn nag dem tukki mu dee ma ne leen bu leen ko suul te baayam ñëwul yónnee naa ca ndax waaye baay ba ñëwagul ndax mën nañu maa dekki la xele boobu ñu ne nan ko indi ñu indi xele ba bañ indee xele ba ñu ñettoo ñaar ñi ñaan ci kaw ñoom ñiy woote kat bu yu feeñ yi Sam'un mi ni ci biir kër buur tey woote ñaan ci suuf xele ba daal di dekki ba xele ba dekkee daal di xool ba mu xoolee daal di ne leen man de dee naa ñetti fan dekkiwaat naa dama doon bokkaale yàlla waaye man de dugal nañ ma ci juróom-ñaari kàmbi safara maa ngi leen di moytuloo seen jaamu xërim gii ngeen ne gëm leen yàlla su ngeen bañee dem safara ba ma nekkee foofa ca juróom-ñaari xuri safara yooya won nañu ma waxambaane woo xam ne wu rafet la te waxambaane woowee moo ñëw tinuma ba ñu bàyyi ma te waxambaane woowee mooy sëriñam ñett ñii xam nga kon feeñal na ka nëbbatu woon mooy sëriñam ñett ñii kon ñu tàlla Isaa lay wax Sam'un mii ak Yunus ak Yahya moo di seenab sëriñ man nag gëm naa ne yàlla rek kay buur gëm naa ne Isaa ruuhullaahi la te kàddoom la buur ba daal di yéemu Sam'un it xam ne xale bi li mu wax kat jot na xolab buur bi mu daal di ko ne nag man Sam'un laa tudd yonent yàlla Isaa moo ma yónni ñii ñaar la njëkkoon a yónni léegi ñu juum ci niñ war a wootee nga tëj leen ci kase bi mu yónni ma pour ma kàttanal leen fa astasna bi saalisin ba loola amee buur bi gëm na waaye da koo nëbbu ngir ragal aw nitam daal di ko ne nit ñi daal di ne doomi buur deewoon na bu jagg ëpp na juróomi at tuur nañ ko ba mu seey bu fekkee ñi ñoon dëgg la nañ dekkal di doomi buur bu jigéen ba doomam ju jigéen ju gaañu woon jooju Sam'un daal di wax ne xaaral ma wax sama ñaari gaay yi ndax ñu ñaan yàlla seen doom ji dekki Yahya ak Yunus ñaan ànd ak Sam'un di ñaan ci suuf ñuy ñaan ci kaw yàlla dekkal xale bu jigéen ba bàmmeel ba xar mu ne tàcc génn daal ne cëpp taxaw ba mu taxawee da leen ne gëm leen ñaari gaay yi ak kii leen ñetteel ñoom ñaar ñii ak ki leen ñetteel way dëggal lañ te ndaw yàlla lañ waaye man sax yaakaar naa ne yéen ñi du ngeen gëm ba mu ko waxee ba noppi daal di ne Sam'un ñii ñaan ba ma dikk nan ñaan ba ma dellu ndax man bu ma fi jóg aw ma bakkaar te ñi bëgguma dëkk ak ñoom la ma gis fa àllaaxira du ma del si fii ci àddina di fi def lu tax ëllëg may ami bakkaar ñu tibb su xëpp ko rek mu maasaloo dellu ca bàmmeel ba mel na meloon loolee nag moo waral buur ba nag daal di àllu nag ak gaaya daal di jàpp Sam'un ak Yunus ak Yahya rey ñépp waa jañ jëkkoon a ñëw nag këram te am ne ca bopp ca kaw dëkk ba ca booy dugg ca dëkk ba nag wajaa nag min aqsal madinati rajulun yas'a waaja nag ji koy jullit de daal di koy jiir mu jóge fa ñëw ay waa jile yéen waa dëkk bi ndax yéen da ngeen di rey koo xam ne
waxul lenn lu dul yàlla ko yónni loola nag tax ñu ne ko ah kon yow da ngaa gëm ah yow ci ñi gëm nga bokk jàppale ñu jàpp ko def ko nañ def gaayam moom dong nag moo def message ginnaaw bañ ko reyee mu ñeenteel leen moom de bañ ko reyee yàlla woon ko ajjanaam ne moo wax ne yaa layta qawmi ya'lamuun bimaa xafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin aka neexoon samay xeet xam ci lan la ma yàlla jéggale def ma may ku ñu teral dugal ma ajjana jéggalewu ma dara lu dul ay ndaw yu yàlla ndawi yonent yàlla yu mu yónni woon fii ma leen di défendre ba ñu rey ma ca loola la ma yóbboo ajjana ñeent ñooñu mënu leen ko woon a xamee prix mu gàtt waaye nag fu mu nii su ma delloo di firi dana leen leer ñaari yonent yi daal moo Yaxya ak Yunus ñetteelu yonent bi leen doon ñëw di seconde ci moo di Sam'un ka nga xam ne moom moo di kon di kaas ginnaaw bañ leen reyee mooy Abibu Najjar waaye secret bi ma ci bëgg a leeral rek mooy ñaar ñooñu ba yonent yàlla Isaa yónnee ay yonent lañ tudd bi leen alxuraan biñ demee itam ca buur ba dañ ko ne ñun ñaari yonent yàlla lañu waxuñu ko ñaari yonent yàlla yonent Isaa lañ de ñaari yonent yàlla lañu loolu lañ ko wax ñaareel ba itam ñetteel ba bu mu ñëwee dafa nangu ne moom itam ab yonent bi yàlla la boo xam ne yàllaa ko yónni te booba Isaa mi leen yónni mi ngi ci kaw suuf léegi nag nee na am na ñu bëri ñu yaakaar ne Isaa alakuñ ci aw xeetam kañ alak nañ ci aw xeetam Antakiya googee day ba yonent yàlla Isaa dégg ne def nañu loolee ñeenti taalibeem ya mu ñaan yàlla wàccewul ay malaaka yoo xam ne dañoo xeex ak waa Antakiya Jibril la woon yónni mu yuuxu leen génn ak yuux gaaya maas la ñoom ñépp de loolu moo di nettali bi ci gàttal ngir ngeen mën a dégg aaya yooyu ma jàll ci firim tey mi léegi nag ñu dem ci mbindum tey mi nag mooy wajaa min axsal madinati rajulun yas'a te kooku mooy Abibu Najjar moom lañ fekkoon ca buntu dëkk ba te moo leen njëkkoon a gëm nëbb ngëmam toog fa këram gaa yi dugg ca dëkk ba di woote ba loola fekk leen ca ba ñu leen reyee nag ñoom ñëpp mu di Yunus ak Yaxya ak Sam'un te ñoom yonent yàlla Isaa leen yónni woon te ñoom ay yonent lañ leen tudde woon ca yónni ga ñu leen yónni léegi nag Abibu Najjar jóge na ca dëkk ba ca kaw ne leen yaa xawmi ittabi'ul mursalin yéen topp leen way ñu yónni ñi ittabi'u man la yas'alukum ajran topp leen ki nga xam ne du leen laaju fay wa muhtadun te ñoom ñu jub lañu ba loola amee nag xam nga alquran buy nettali day am lu muy tëb loo xam ne du ko wax waxul la waa dëkk ba wax Abibu Najjar waxu ko waaye la Abibu Najjar tontu loolu la wax waaye bu mu leen waxee loola dañu ko ne ndax yow kon dangaa tuub gëm comme ñoom ñii bu dee dangaa tuub gëm comme ñoom ñii dañ lay def ni ñu def ñii léegi ñu def la ñëw loole ñu ko wax nag ne ko ndax yow dangaa tuub dangaa gëm moo tax mu daal di tontu leen ne wa ma liya la abudu alladi fatarani wa ilayhi turja'una lu tax man wa ma liya lu tax man laa abudu duma jaamu alladi ki nga xam ne fatarani bind na mu ma wa ilayhi turja'una te yéen ñi ñëpp dana leen delloo fa moom jikkoy julli di nag daal di dikk mu daal di daanu xaal nag di répété rek attaxisu ndax danaa jàpp min duuni i bàyyi fi yàlla alihatan yeneeni yàlla in yuridi rahmaanu ndegam yàlla bëgg na ci man ba durrin ci lor laa tuxni anni du ma jëriñ shafaatu seenug ramm bu yàlla bëggoon ci man ay lor seen yàlla yi du seenug ramm du ma jëriñ tus shay an du ma jëriñ tus walaa yunqisuuni te duñ ma xetali inniya kon day isan kon day man la fi dalalin mubin su ma ko defee bàyyi yàlla di jaamu seen yàllay bant ak seen doj yi kon maa ngi ci réer gu bir xam nga waxu leen ne yéen ñii ci réer gu bir ngeen nekk waaye da ngeen dul seetlu waxeenu nit yàlla yi ñoom la bëgg a wax ni
ñoo ngi ci wiir gu biir waaye waxu leen ko directement indirect leen ko wax da leen ne ndax damay jàpp seen yàlla yi def ko yàlla bàyyi yàlla mi nga xam ne moo ma bind te yàlla mi ma bind su bëggoon ci man lor seen yàlla yii mënuñu maa xitali te mënuñu maa ramm mënuñoo wax fa yàlla ba mu bàyyi ma loolu jeex mu ne te kon sax man maa ngi ci riir gu biir loolu mooy yéen ñii ko def yéen a ngi ci riir gu biir waaye neneen la leen ko waxee mu daal di wéy inni man amantu gëm naa bi rabbikum ci seen boroom fasma'un déglu leen ma xam nga waxut ne gëm naa sama boroom man dafa leen a forcé na leen même yéen ñi lànk bañ koo gëm sax moo leen moom moo tax mu ne inni man amantu gëm naa bi rabbikum ci seen boroom fasma'uni kon déglu leen ma gaa yi lànk bañ koo déglu lan doo fi waxee kay ndax soo waxee nit ñi gëm lay leen ko ñu daal di ko rey ñu rey ko bañu ko reyee mayuñu ko fu mu waxee dañ koo daal di rey waaye bañ ko reyee kat xiila waxees na ko ne udxilil jannata duggal àjjana yow abibu najjaar xaala mu wax bañ duggee àjjana yaa layta xaw mi yellente woon sama nit yàlla moo nañu xam bi maa xafara lii labbi ci li nga xam ne moom la ma sama borom jéggale lan la wax dëgg ci kanam buur bu dëng défendre ku nekk ci dëgg gaayaree ko loolu moo tax yenent bi ne asamul jihaadi abibu najjar kalimatu aqin amama sultanin jair dugalu fi nag abibu najjar man maa fi dugal baat boobu waaye moom dugalu ko fi waaye dama leen di xamal ne addis yi yéen di dégg ñi di ko wax dafa am aaya yi muy exécool ci biir alquran dëppoog moom moo tax addis jërul sax a seete ca mustalahul addis bu dëppowut ak alquran ci dara du dëgg dañ ko sos léegi nag mu ne yàlla ta xaw mi yellente woon sama nit yàlla moo na di xam bi maa xafara lii ci li mu ma jéggale rabbi sama boroom wa jaala nii mu def ma minal mukramina ci ñu teddal ñi lan lañ ko jéggale julli daana ko def waaye déedéet lañ ko jéggale woor daana ko def waaye déedéet lañ ko jéggale natt asaka daana ko def waaye déedéet mboolem xeeti jaamu yi abibu na daana ko def waaye taxu ñu jéggal ko waxuma ne nag jaamu yooye ku ko def deesu la jéggal waaye màgg ak li mu def laa ci jublu abibu na jaar li mu def ba ñu jéggal ko mooy taxaw wax dëgg ci kanam kilifa gu dëng ñu rey ko mu dem àjjana asabul jihaadi indallahi kalimatu aqin amama sultanin jair moo tax gaa yi taal seen bopp ci ay bomb dañoo ñàkk fayda jiyaar ci gën a rëy ci jiyaar mooy wax dëgg kilifa gu dëng bu leen ba mu rey la mbaa mu tëj di ca kasu bi di la pompe gaz aka def lu ko neex aka marché courant waaye mu neex ko mu naqari ko wax nga ko dëgg rek c'est terminé waaw amul leneen atamul jihaadi indallahi kalimatu aqin amama sultanin jair atamul jihaadi indallahi kalimatu aqin amama sultanin jair ndax soo waxee dëgg kilifa gu dëng mu rey la ci saase ca saasa ngay dem aljanna amul xaar yawmal qiyaam ndax dañ ko daal di dugal ajjana ci boppam muy bëggee nekk ci biir ajjana di xool ba yàgg xel ma dem ca mbokk ya ca àddina mu ne yaa layta xawmi ya'lamuun ak a neexoon sama mbokk ya xam bi ginnaaw biñ ma reyee li ma yàlla jéggale wu ma dara lu muy wax buur rek mu wax buur dëgg mu rey loolu kese la yàlla daal di wax nag ne wa ma ansalnaa nag wàcce wuñu ala xawmi i seen itam ña xoolal waxul Sam'un waxul Yaxya waxul Yunus ndax ñoom duñu bokkuñu ca nitu yenn abibu na jaar dañu faa ñëwoon di woote abibu na jaar a bokk ca nit ña gëm waaye ba yàlla defee mu gëm ànd ak ñoom itam te ñu rey leen reyaale ko ca ba yàlla di adressé waa Antakiya ci abibu na jaar la leen adressé ndax ñoom ñoo di xaw moom moo tax mu ne wa ma ansalnaa waaye wàcce wuñu nag ala qawmi i ca nitu abibu na jaar ña min baadi i ginnaaw bañ ko reyee min jundin ci ab xare mina samaay bu jóge asamaan wa ma kunna munsiliina te itam wàcce wuñu ay malaaka wa ma kunna te nekkuñu munsiliina di way wàcce ay malaaka ngir alak leen mel ni dañ ko ne waaw yàlla ginnaaw yow wàcce woo ay soldaar yi asamaan yoo xeex ak ñoom alak leen noo leen alakee mu ne ngeen yuux dong laa yónni Jibril mu xaacu gaa yëpp doon ab doom ñëpp dee ne nemm kenn defal fa xaami doona ñëpp ne nemm
waaw yónni wu ma fay malaaka yu bari de loolu nag li ci yàlla jiblu mooy man aw ma yitte ci fab ab armée ki général di yóbbu su ma yebalee benn soldat rek benn homme de troupe rek laa yebal ak lu affaire yi garaaw su demee dina ko réglé ñibbi si waat waaye du ñu nekk ay mbooloo yi dul jeex moo tax mu ne in kaanat yebaluma dara in kaanat nekkul illaa say atan lu dul ak yuux waidatan genn dong te jibril moo ko xaatu fa isaa fekk ñoom xaami doona ñuy way giim de giim ne nemm waaw giim ni ab doom ne nemm yaa asratan cey ak réccu alal ibaadi ci jàmm ñi maa yaati im du leen dikkee min rasulin ci ndaw illaa kaanoo bi ilu ñu nekk ca ndaw la yestasi una di koy yijjee ka sabote waaye ak réccu moo leen cay dikkee alam yaraw ndax gisuñu kamalak naa bariwaana bu ñu alakee awalam yaraw ndax gisuñu kam alak naa bari na bu ñu alakee xabla jiitu leen fii minal xululi ci maas ana ñoom ilay im ci ñoom la yarji ona duñ dellu si mukk maas ja nga xam ne alak nañu leen ñooña duñu dellu seeti ba mukk wa in kullun lama jami'un ladayna muhdaruna wa innaka luy mbir tey mbir kullun ñoom ñëpp lamma jami'un ñu boole lañu la day naa fa ñun muhdaru la ñuy way teew jooju wax jeex mu wuy ci beneen kiimaan wa ayatun mandarga la ci dekki la umu ñeel leen wa ayatun mandarga la ci dekki la ñeel leen lan mooy mandarga ci dekki ñeel leen al ardul mayitatu suuf su dee su wow si nga xam ne noor bu kuddungee day wow comme luy tooy dootoo ko ca gis ayay naa a ñu dekkal ko ci ndox wa axraj naa ñu génne min a ca biir suuf sa abban pepp famille ute ca pepp yooye am na ca yoo xam ne yaakuluuna moom la ñuy lekk wa jaal naa ñu def fii a ci suuf jannaatin ay tooli dër min naxilin ay garabu tàndarma wa anaabin ak ay garabu resin wa fajjar naa te nu balal fii a ca suuf sa min al uyuuni ci ay bëti ndox loolu noonu aayatun la la loolu mandarga ñeel leen ci ne yéen fi ngeen dee ñu suul leen da ngeen di dekki ni peppi ñax yi di dee ba wow suulu ci biir suuf yàlla taw ñu saxaat donn seen ndey daaw ya mel nañ meloon daaw li yàkkuloo ngir nañu lekk min samarihi ca meññet ma wa ma amilat ute jëfu ko ay di imoo seeni loxo afala yashkuruna ndax duñ sant yàlla subhaanallati tudd naa sell ak ki nga xam ne xalaqa moo bind al aswaaja xeet ya kulla a yëpp mimma tunbitul ardu moo xam xeet yi nga xam ne suuf da koy sax wa min anfusihim ak xeet yi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom di ay góor ak jigéen wa mimma la ya'lamuuna ak xeet ya nga xam ne ak kiimaan yi nga xam ne xamuñu ko kon yàlla moo bind xeeti garab yi yàlla moo bind xeeti nit yi loolu nag du ma ci dugg ndax mooy sama métier kon du ma fi jógee tey waaw waaye dinaa leen ci jox yoo xam ne da ngeen ko xamee am na lu ñuy wax rat ca àll ba la nekk waaw am na lu ñuy wax saab ca àll ba la nekk garab la rat ak saab boo ko dendalee ñi taxaw nii ci gone mënu leen a xàmmee te ay xeet lañu am na lu ñuy wax sawat ca àll ba la nekk am na lu ñuy wax si xaw ca àll ba la nekk soo wittee seeni doom jaxase ko boo ko joxee gone mënu koo ràññale ay xeet lañu am na lu ñuy wax nen ca àll ba la nekk am na lu ñuy wax séng ca àll ba la nekk boo leen dendalee ñoom ñaar laaj ko gone mënut koo xàmmee
am na lu ñuy wax guy ca àll ba la nekk am na lu ñuy wax nguy jéeri ci jokkoob jànjalay sax ca àll ba la nekk guy gu ndaw ak nguy jéeri gu ndaw soo ko dendalee ci kanam gone ñaari xeet lañu bokkuñu waaye mënu leen ràññee bu ma ko toppoon nag dina sori lool ci ay xeet yoo xam ne yàlla bind na ko ci gàncax noonu nit nag la mel am na xeet bu tudd sax sirment am na wul sa xeet bu tudd sapone boo leen dendalee ci ñu dend ci ñaari ci gone du leen mën a xàmmee ni yàlla bindee xeeti garab yi ak gàncax yi noonu la bindee xeeti nit yi moo tax mu ne subhaanallati tudd naa sell ak ki nga xam ne xalaxal aswaaja moo bind xeet yeeku la ay yëpp mimma tunbitul ardu xeet yi nga xam ne ñoo di xeeti gàncax yi suuf di sax wa min anfusikum ak wa min anfusihim ak ci ñoom ci seeni jëmmi bopp ñu def leen ay xeet ak i askan ak ay giir ak i góor ak ay jigéen wa mimma la ya'lamuuna xeet yooyu def nañ ko ci leneen loo xam ne xamu leen ko mu daan ne wa aayatun kii maa nangoog la ñeel leen allaylu guddi ñu ne ko waaw yàlla guddi nu ñu ci yéemoo mu ne nasluxu danañu fee min u génne ci guddi annahaara bëccëg mel ni asalxu mooy xotti lu ëmb dara génne la ca biir ba li génne la mu ëmb guddi dana ëmb bëccëg ñu fees guddi génne bëccëg fa isaa nasluxu min u nahaar man wa ayatu la umul laylu nee na kii maa na ngi ñeel leen guddi nasluxu danañu fees min utikee ci moom ana aara bëccëg dafa mel ni aw der wu muur guddi la suñu feesee bëccëg ne ko muréet guddi des fa ñuul kuk moo tax mooy nasluxu danañu fees minu ci guddi ana aara bëccëg a ëmboon guddi ñu fees deru bëccëg guddi delsi fa isaa muslimoona ñu nekk kuk ñuul kuk lëndëm tariis wa samsu jant bi nag tajri dana dox li mustaqarin ba ci ab saxuwaayam maanaam tajri googu nag tekkiwul dox ak dox ni weer wi ak suuf si waaye doxu wéy ci dundam ba ci ab saxuwaayam la aññeel ko du ko jéggi saalika loolu taqdirul asiisi moo doon dogaluk aji not ji al alimi aji xam ji danaa delsi ci wasam si tajri waaye naa jeexal leçon bi wal xamaru weer wi nag xaddar naa u dogal nanu ko manaasila ñu nekk ay wàccuwaay yu di nit ak juróom-ñaar maanaam ñaar fukk ak juróom-ñaar yi man si la moom la am buruj yooyu nga xam ne moom laa doon wax ca saar yéle ñaar fukki burj la ak juróom-ñaar di ñaar fukki penku fequwaayu weer ak juróom-ñaar léegi nag weer wa dee ca weer wa nëbbatu ca juróom-ñaareel ba ñu ne weer wa xëy na mu teex fa ñaari fan ñetteel ba mu génnaat ci beneen penk te mu bees ata aada ba mu dellu kal orjuni ni ki yaxub ata aada ba mu mujj dellu kal orjuni mel ni yaxub yëkk alxadimi bu di yàgg maanaam yaxub maanaam faar gu ñu lekk wacc ko ci àll bi ba mu yàgg fa noonu mu lonkee weer wi bu del siwaatee noonu lay defee orjuun lu dëngalu mel ni faar gu mel ni yaxu faar mu ne mooy rek ba mu dellu ci penkte ba mu dellu ci terute la shamsi déet jant bi yan baxi di jaadu la a ñel ko antudrikal xamara mu jot weer ba jant bi du dox ba jot weer bi ndax bu ko jotee lëndëm weer ba lëndëm dootu ci ko gis wala laylu saabixu nahaar déet guddi di jot bëccëg wa kullun képp ci ñett yii di jant ak weer wa kullun képp ci jant ak weer fii falakin ñi ngi ci seenu rëdd woo xam ne yes ba uuna ca la ñuy féey kenn ku nekk am nga rëdd woo xam ne ca ngay féey wa ayatun la seen kéemaana ngoo geneenati annaa naka nun amal naa yéen woon nañu suriyati ay maas seen fil fulki ca gaal ak noo in ga am ngeen maas yoo xam ne ñi nga leen yenoo woon ca gaal ak noo in ga fil fulki ca gaal ga almas uuni ga nga xam ne mooy gañu feesal waxalax naate bind nañu lawum ñeen leen ñoom nit ñi min misli yi lu misaaloo ni gaal ak noo in ga te doon yu ndaw yoo xam ne ci la ñuy dugg di joow di nappi jën moo tax mu ne min misli yi
lu misaaloo ni gaal ak nooyin maayar ka boona lu ñuy war ci kaw ndox mi di dem te loola moo di loo cay ndaw yi foofu la ñuy yem danañ leeral nag wasamsu tajri yi ba bis bi ba suba ñu jëmaat ci beneen leçon bi léegi nag ma ñëw ci asamsu tajri li mustaqarin laa maanaam samsu tajri jooju boo ko leeralul nit ñi dañuy jàpp ne jant bi day jógee penku jëm sawu di dox déedéet jant bi day womat lu ëpp juróom-ñetti biddiw ak moom te ci la te biddiw yooyu ci la suuf si bokk suuf nag kawkab la najmu ak kawkab bokkuñu kawkab mooy loo xam ne da tàngul amulug leer najmu nag mooy luy tàng te am ak leer waaye juróom-ñetti njabootam yooyu nga xam ne moom la ñuy wax système solaire noonu ñi koy wëree di wër seen bopp noonu la ànd ak ñoom di déplacé ci kaw jaww ji waaye day déplacé di demaale ak ñoom jëm fa nga xam ne moo def saxawaayam yàlla bu mu fa gaaw a egg ndax saxawaayam booba mu dina yóbbu kat boo ñu fa eggee mooy tukkatil àddina yàlla na yàlla musal nu ci mu egg ca nu mustaqarrum bopp ba ca kanam sañ nekk ci njub waaye tekkiwul ne jant bi day dox ni weer yi doxee déedéet jant bi weer yi moom suuf see ko boot doomam la suuf si am na juróom-ñaari moroomam wala juróom-benni moroomam yoo xam ne moom ñoo ànd di wër jant bi ñu tuddee leen système solaire ñoom ñooñee sax am nañuy weer yu leen di wër yeneen am na yu ci am sax lépp ñeent fukki weer yu leen di wër ci dun yooyu waaye dun yooyu di juróom-ñaar yëpp ak suuf si boo leen boolee ak jant bi nga xam ne moom moo leen boot day ànd ak ñoom di toxu seen daw yooyu ñuy daw di xëyee ka fenk ka tourné ka lijjanti boobu yëpp nag am na ndey ju leen boot di ànd ak ñoom di tajri li mustaqarin la jëm ca si ab taxawaayam fa mi mujj loolu mooy asam si tajri li mustaqarin la àddina nag pour mu leer leen moom li may wax pour mu leer leen moom du yomb ndax li tax du yomb mooy fa xam yem fa ngay dale jëm kaw nga door a xam li ma leen di wax li gën a tuuti ci àddina mooy atome dafa am neutron am électron mooy lay tàkk ca centralu atome ba nga xam ne moom moo am charge neutron mooy ya koy wër ci biir atome booba gis nga nag système solaire bii benn atome la ci àddina pour mu leer maanaam électron bi mooy jant bi biddiw yéeg yooyu maanaam suufa ki Neptune ki Uranus ki Pluton yooyu ñooy neutron yu koy wër waaye jant bi ci boppam système solaire bi ngeen di gis benn atome la ci àddina pour mu leer wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu léegi nag ñu ñëw ci al urjun al qadim xam nga bu ñu dee tafsir bi may tafsiré wala fal lay wax te it dañ koo bind maanaam waxuma ci sama xelam bopp rek di dem xëy na nag leeral gi may leeral moom ci sama jàng ci sama meneenum njàng laa koy jële waaye yax yi wax ji moom ci téere la nekk urjun boobu nag ñoom niñ ko tekkee fii ci réew mi mag ñu njëkk ñi niñ ko doon tekkee bokkul ak urjun li muy tekki waaye nag tafsir bu ma ci tafsir ba noppi itam baat yooya dinaa dellu si ma wax ko waxinu bi nga xam ne mooy waxinu waa Arabie Saoudite mooy waxinu Banu Hashim urjun moo di bànqaasub tàndarma xam nga bànqaasub tàndarma su amee xob yi buy door a juddu noonu day jub xocc mel ni wu yet waaye su demee ba màggat ba nga xam ne waw na ba féete suuf day mel ni xala day dëng ni xala noonu muy dëngee ni xala nag weer bi su demee ba nga xam ne mi ngi war a xëy day dëng ni xala waane daf ko wax ne kal urjunil qadim ba mu lunkuloo ni maanaam bànqaasu tàndarma gu wow gu màggat gu wow bànqaasu tàndarma bu màggat ba wow day dëng ni xala weer wi itam bu demee ba 26 day dëng ni xala loolu nag mooy atta aada ba mu dellu kal urjuni mel ni bànqaasu tàndarma alqadimi ba di aji màggat ndax su màggatee day dënglu ni xala loolu laa doon du ma leeral leen ko ndax moomu piri moom mooy xaqiiqa ma mooy dëggantaan yi baatub urjun li muy tekki
wassalaamu aleykum wa rahmatullah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon mbokk yi nga xam ne ñoo ngi déglu tey topp tafsirul quran bi ci majmu'a bi ñuy wax Urrasul Irada seen mbokkum taalibi Cheikh Gueye moo leen di nuyu. tey ñu ngi bàyyi woon ci wa ayatun la anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mas'un wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa in nasha nughriqhum fala sariqa lahum wala yunqasun. foofu la ñuy tàmbalee tey. yàlla daal di ne wa in nasha nughriqhum fala sariqa lahum wala yunqasun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin wa idha qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu in antum illa fi dhalalin mubin wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin ma yanzuruna illa shay'atan wahidatan takhsumu wa hum yaqsimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un wa nufikha fi suri فإذا من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا وصدق ما وعدنا الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. loolu moo di ñaar fukki aaya yi ci suuratu Yaasin. kon léegi ñu dem ci firim ñaar fukki aaya yooyu ci suuratu Yaasin. ñoo ngi yemoon ci wa xalaqnaa lahum te ñu bindal leen min mislihi luy niroog gaal ak noo in ga ci gaal yu ndaw yu mel ni gaalug noo in gu magga maa yarkabuun la nga xam ne danañ ko man di war di tukki doonte gaal yi nga xam ne moom lañu yàlla jàppandil muy gaal yu ndaw yi tolul ni gaal ak noo in ga itam yàlla jox nañu xelam ñi mën a def ay gaali looco yoo xam ne daanu ca mën a war di tukki. mu daal di wéy ni wa in nasha bu ñu sooboon nuxrix ñu labal leen ca seen gaal ya fala sariixa déet aji xittali déet aji làbbanti la ñeel leen wala te déet ñoom yunqasuuna ñu leen di teqali illa rahmatan ndare yërmande minna ci nun moo waral dabalu ñu leen wa mataan ak a xiiwu ilaa xiinin ba ca waxtu dee. xiinin jooju waxtu dee lay tekki. am na yeneen xiinin nag yu ko tekkiwul. wa isaa xiila ndem waxeef na la ñeel leen ne leen ittaqu ragal leen moytu leen teet leen maa bayna aydikum li nekk ci seen kanam ci mbugaluk àdduna wa maa xalfakum ak la nekk ci seen ginnaaw maanaam ca gannaaw dee muy mbugaluk laaxira la'allakum ndax lee yéen tur amoon a yërëmis leen. waaye ba loola amee nag dañuy dëddu
bañ a jëfe wax ja bañ koo faale moo tax mu ne wa ma taati im te du leen dikke min ayatin ci kéemaan min ayati rabbihim ci seen kéemaani boroom illa ndare kaanoo ñu nekk an aca kéemaan ya mu'ridina di way dëddu way taa xiila ndem waxeef na la ñeel leen anfiqu leele leen mimma rasaxakumullaahu ci lii nga xam ne moom la leen yàlla wërsëgal xaala alladina kafaru gaay weddi yàlla danañ wax lilladina amanu wax ñeel ñi nga xam ne gëm nañu lañ leen di wax dañ leen di wax ne anut'imu ndax dañuy leyal man ka nga xam ne law yashaa'ullaahu bu sooboon yàlla at'amahu mu leyal ko loolu moo lay xam le ne anfiqu jële leyale leen lay tekki ndax anfiqu jële ñoom ñi ngi ko déggee at'imu kon anfiqu joxe leen dépassé leen lay tekki waaye ji anfiqu moom leyale leen moom lay tekki mu ne ndax dañuy leyal koo xam ne bu sooboon yàlla mu leyal ko wa iza qiila lahum buñ leen waxee ne anfiqu leyale leen mimmaa razaqakumullaahu ci leen yàlla wërsëgale qaala alladina kafaru gaaña weddi dañuy wax lilladina amanu ñeel gaa yi gëm ne leen anut'imu ndax dañuy leyal man ka nga xam ne law yashaa'ullaahu bu sooboon yàlla at'amahu mu leyal ko da ngeen ne yàlla leen jàngal lu tax ngeen di nu wax nu jox leen in antum déet yéen illaa fi dalalin lu dul ci ak réer mubiinin gu bir in antum jii nag da ngeen di yaakaar ne yéefar yaa ko wax jullit ña waaye jullit ñaa ko wax yéefar ya boo ko seetluwul nag da ngay defe ne jullit ñi yéefar yi nga xam ne ñoom ñoo doon wax naan anut'imu man law yashaa'ullaahu at'amahu da ngay yaakaar ne ñi wax loolu ñoo ci teg in antum waaye déedéet ñoom foofa la seen wax jeexe waaye jullit ne ñu leen di teg ne in li wér te wóor moo di antum déet yéen illaa fi dalaalin lu dul da ngeen nekk ci ak réer mubiinin gu bir xam ngeen ne lu am yàlla te taxu leen a gëm bari nag kuy firi li egsi fii day wax ne jiifar yi ñooy wax jullit ñi ne leen in antum illa fi dalalin mubin waaye déedéet wax yéefar yee ña nga yem ca ba isaa qiila ndem waxeef na la ñeel leen anfiqu na ngeen li ale mimma razaqakumullaahu ci leen yàlla wërsëgal qaala alladina kafaru gaañe weddi yàlla dañuy wax lilladina amanu ñeel gaa yi nga xam ne gëm nañu anut'imu ndax dañuy leyal man koo xam ne law yashaa'ullaahu bu sooboon yàlla at'amahu mu leyal ko loola moom la yéefare di wax di leen wax ne da ngeen ne yàlla leen di jàngal te lii ngeen di wax nii jubul seeni wax foofa la jeexe waa in antum illa fi dalaalin mubiin ji du wax yéefar yi jullit ñi ñoo leen koy wax ne leen in li wér te wóor mooy antum yéen ñi nga xam ne lànk ngeen a leyale nekku leen ci lu dul fi dalaalin mubiin lu tax ndax ñoom xam nañu ne lu am yàlla wa yaquluuna dil siwaat te yaquluuna joojukat mooy xaalal lazina kafaroo jële wa yaquluuna ñuy wax ñoom ña weddi ne mata asal wa'd kañ la dige boobu te mooy dekki in kuntum saadiqiina ndéem dëggal ngeen ci li ngeen wax yàlla daal di tontu ne maa yansuruuna muñandiku wuñu illaa shay'atan waahidatan lu dul genn nag wal dong mooy walu israfil bufta taaxusu mu jël leen wa ñoom yaxisimuuna ña ngay waxante ka werante ca jaya di aka lekk aka waxtaan foofa la leen di fekk ñu xëccëy turé wàññil maag yokkal maag ni ca jaya waaw di lekk ka waxtaan waaye bu boobaa
kenn du ci kenn du ci mën a saxa dénkaane sa ginnaaw naan nañ ma defal nangam ca sama alal te it kenn du mën a ñibbi ba sa kër ngay doore dee waaye fa nga doon waxantee ak waxaale ca jaba foofa ngay dee te doo dénkaane sa ginnaaw moo tax mu ne taxusum dana leen jàpp yuux gën a leen jàpp wogum ñoom yëxis si muuna ña ngay waxantee ka xëccoy prix ca jaya aka lekk aka waxtaan te bu boobaa falaa yastati uuna duñu man tawsiyatan ab dénkaane bu ñuy dénk seen waa kër ndax dañuy dee ca marché seen kër seen waa kër ya dee ca kër ya wala ilaa ali inte déet ñoom ci dellu ci seeni soxna yarja uuna ñu di fa dellu duñ dellu de foofu la ñuy dee duñu ñibbi loolu moo di aaya boobu li ci jara leeral nag maa yansuruuna xam nga maa yansuruuna ji du tekki duñu xool foofu luxal arab yi daf fay laxasa ñaari baat yoo xam ne benn bu nekk ak la muy tekki xam nga nazara dina firi xool na waaye nazara dina firi itam xaar ma ndax intazir nii antaziruka muntasiruun kooku du tekki lu dul ñuy xaaraate maa yansuruuna muñandiku wuñu lay tekki nga gis nag masaibul islaamiya yi fi ñuy waroo gis nga ñii ñuy tudde ay chia ñoom dañoo wax ne nit du gis yàlla yawmal xiyaam loolu lañ wax ndax wujuhun yawma isin naadira ila rabbiha naadira jooju ñoom muy aji muñandiku ila rabbiha jëme ca boroomam naadira ñii di ko muñandiku ngir mu fayal leen boppam seen ak pay ñoom noonu lañ ko tekkee muñandiku lañ ko tekkee te it xam nga fanzir nii ilaa yawma yub'asuuna ba ca fa aaya bay jeexe fanzir nii joojee tekkiwul xool ma waaye xaar ma lay xool innaka lay tekki innaka minal munzarina itam ca yow bokk nga ci ña ñuy xaar ba bis pénc ci ñu door laa rey moom lay tekki kon naazir day firi kuy xool waaye naazir day firi kuy muñandiku day firi kuy xaar kon dégg ci maanaam dégg waroo ci luxa mooy waral gaay di waroo ci ay aqida li ëpp ci ñoom léegi nag genn ak yuux dong lay doon boo xam ne Israfil da koy yuux wal ca bufta yuux ga jël leen fekk ñu nekk di waxaale ka xëccooy prix ca marché ya ak a lekk ka naan waaye bu boobaa kenn du mën a dellu seen kër ba dénkaane sa ginnaaw ndax ñu ngi ko bàyyi dañuy dee te itam kenn du mën a ñibbi foofu la ñuy dee wanu fi xate waleef nag waluk ñaareel ga fi suuri ca bufta ga ba léegi mooy waruk Israfil fa isaa fekk ñoom minal ajdaati jóge nañ ca bàmmeel ya ilaa rabbihim jëm ci seen boroom yan siloo na ñuy way gaaw buñ demee lu ñuy wax xaaloo dañuy wax naan yaa waylanaa musiba sunu man baasanaa kunu yee min marqadina ci sunu nelawukaay bii foofu nag dafa am ab lëj bu fi am xam nga am na fu lislaam di waxee ne nit bu nekkee ci bàmmeelam dañ koy buggal ku ñuy buggal ci bàmmeel du tala nelaw waaw lan moo tax ñu wax fii nag ne ci sunu nelawukaay bii lii secret bi mooy maanaam nit ku doon mooy yàlla ba dem ci bàmmeel ci mbugal lay nekk waaye diggante bi nga xamee ne Israfil dina wal bufte bu njëkk bi li desoon ci àddina lépp dee ba bi muy walaat bu ñaareel bi lépp dekk diggante boobu moom dañ leen fi may ñu dalale moo tax ndax da coono baag nattu yañ nekkoon day tax dañuy mel ni ku ne xënd ak nelaw ndax diggante bi ñuy wale bufte bu njëkk ak bi ñuy wale bufte bu ñaareel mbugalug bàmmeel ak yooyu yëpp dootu fi am ndax dañuy préparer ça su taxaw moo tax bu ñu walaatee bufte dañu naan ku nu yee ci suñ nelaw yu neex yi waaye kii waroon nañoo bàyyi di continuer ndax foofa mbugal amatu fa mooy ba ñu walee bufte bu njëkk ak bu ñuy wal bu mujj am nañu wax ne 4 fukki at mooy diggante boobu nga xam ne dañu koy nelaw deesu leen fa mbugal bu ñu walee bufte bu njëkk ba li desoon ci àddina dee ba ñuy walaat bufte bu mujj
diggante boobu lépp naan leew ndax kuy mbugal kanay mbugal su boobaa kenn du mbugal di ndax malaaka yi mbugal dañuy dee ñëpp ay dee yàlla kott fi des moo tax diggante boobu mbugal du fa am dañ fay nekk ci nooflaay ak ci nelaw moo tax bu ñu jógee dañuy wax ne kan moo ñuy yee ci suñ nelaw yu neex yi te xam ne tàggoo woon nañu mbugal ak bàmmeel nekk ci nelaw ak a noppalu yàlla daal di wéy nag ne haasa gii dekki maa mooy dekki ga nga xam ne waada rahmaanu yàlla digale woon na ko wa sadaqate dëggal na almursaluuna way ñu yónni ña ñooñu ñan ñoo koy wax ñooñu ñi koy wax mooy ña weddi woon yàlla yéefar yi bu ñu dekkee bu ñu jógee ne waaye ku ñu yee ci suñu nelaw yi te xam ne diggante bii nu fi nekkoon yëpp ñu ngi doon noppalu nelaw ndax bugg ak bàmmeel amut woon ci jàmm lañ nekkoon waaye nag bu boobaa ñu dekki xool lépp dekki àddina si nekkoon lépp dekkiwaat ñu ne lii de mooy la nga xam ne moom la yàlla mu yër nga xam nga seetlu nag baat bañ fay wax ñu nga tàmbalee ci boobu danewu ndax foofu rahmaan lañ fay tudde yàlla maa waada rahmaanu lii mooy li yàlla digge woon ne dina ko def wa sadaqal mursaluuna te it ñu yónni woon dëggal nañu waaye du leen jëriñ dara lu tax du leen jëriñ dara mooy dañ ko nangu wutoon ba bis ba ñu walee buuf te ñu dekk lañ koy door a nangu moo tax nangu ko du leen jëriñ dara yàlla di leen nettali ne in kaanat nekkul illaa say atan lu dul ak yuuxu waaye da tan genn dong fa isaa hum fekk ñoom jamiun mboole seen la day naa fa nun muxdaru nañu ñu teewal fal yow ma tey laa tuslamu dee fu tooñ nafsun bakkan say an dara wala tëji saw ne te kenn du leen fay illa ma kuntum taamaloona lu dul la nga xam ne moom ngeen doon jëf wax ji dox ji jara bàyyi xel la jëf rek a takku ndax moom rek la ñuy fa yawmal xiyaam mu ne inna ashaabal jannati naka waa aljanna al yawma tey fii shuxlin ñi ngi ci ay bànneex ajjana amul soxla su tiis amul ay problème yi ñu fay lijjanti waaye soxlun soxla soosu mooy ci ay bànneexi ajjana fakki uuna ñi way xiiwu hum ñoom waaswaaji ak i soxna seen fi xilaalin ñi nekk ci ker waaye nag bum tax nga yaakaar ne ajjana daa amaw naaj ci ker la ñuy nekk de waaye ajjana amul naaj alal araiki ñu nekk ci ay lal yu am ay pavillon muttaki uuna di way suunu wala boog way suunu lañu la ñeel na leen fii aca ajana ja faaki atun ay foyteef wala ñeel na leen maaya dauna lu ñu mébét lépp lu sam xel dem ne li waroon naa ko am rek loola day daal di ne salaamaaleykum ci sa kanam salaamun xawlan min rabbin rahimin mu ne salaamun jàmm xawlan ay wax la ci wax min rabbin tukkee ci boroom rahimin buy aji yërëme wamtaasu beru leen ak julit ñi bu leen àndandoo al yawma tey ayu al mujrimoona yéen toñkat ya alam it ndax digalu mu ne alam it ndax digaluma woon ilaykum ci yéen yaa bani aadama yéen doomi aadama yi ndax digaluma leenoon ci yéen an laa taabudu ngeen bañ a jaamu a seytaane inna o moom seytaane kat lakum ñeel ne leen aduwun di ab noon mu biinun bu bir wa an abudu jaamu leen abudu nii jaamu leen ma haasa lii siraatul mustaqimun moo yoonu jub loolu moo di leçon tey bi di ñaar fukki laaya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaw mbokk yi nga xam ne ci rasul irada ñoo ngi leen di nuyu te ñëw ak yéen ci seen dars bi nga xam ne moo tafsirul quran suratu yasin leçon boobu jiitu itam dañ koy joxe Touba Lo ci groupe ba ñuy wax daara sopp xaadimu rasul numéro 3 sopp Serigne Touba numéro 3 waaye am ci suñu biir groupe bii ñu nekk ñu ma ci woo di wax ne dañoo bëgg jot ko
ma foofu ne naa ko def kon benn su ma joxee fee rek sànni fii ku soxla jël ku soxla wutit ñu bàyyee ko ñu soxla uqa bi waaye ñu jël ñu jox leen ko. am na ci nag ñoo xam ne ci yéen jàngoon nañ uqa ca njàng mu njëkk ma. tey nag ñoo ngi yemoon ci wa an ya'buduni hada siratul mustaqim. tey ñoo ngi dale ci bismillahi rahmani rahim. wa laqad adalla minkum jibillan kasiran afalam takunu taqiluun. hadihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha alyawma bima kuntum takfurun. alyawma naqtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. walaw nashaa'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun. walaw nashaa'u lamasaxnaahum ala makanatihim fama stata'u mudiyan wala yarja'un. wa man nu'ammirhu nunakkishu fil xalqi afala ya'qiluun. wa ma 'allamnaahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'aanun mubiin liyundhira man kaana hayyan wa yahiqqa al-qawlu 'ala al-kaafiriin. awalam yaraw annaa khalaqnaahum mimmaa 'amilat aydiihim an'aaman fa hum lahaa maalikuun. wa zalalnaahaa lahum فمنها ركوبهم ومنها يأكلون مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال ومن يحيي العظام وهي رميم قل هي الذي أنشأها أول مرة وبكل شيء عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. foofu mooy ñaar fukkeelu aaya tey waaye gannaaw ñaare ci def nañ ko ca boole waale. awalaysa alladi xalaqa samawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqul alim. innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. fa subhana alladi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy jàng tey suratu Yaasin jeex. mu daal di wax ne wala qad adalla te réeral na minkum ci yéen jibilan ay mbindeef kasiran yu bari. afalam takunu ndax nekkuleenoon taaqiluuna di xelu. loolu moom la yàlla di wax doomu aadama yi keroog yowmal xiyaam ñi nga xam ne dañoo nar a texee di mooy ñi nga xam ne ba yàlla ne seytaane seenam noonu la da ngeen ko jàppe ab noon ñoom jàppe wuñu woon seytaane mu di ab noon. yàlla ne leen réeral na nag ay mbindeef yu bari ci yéen ndax yéen da ngeen a nekkul woon di xelu. haasi i jahannama ndegam defu leen ko ba ñëw nag lii tey mooy jahannama allati jahannama ji nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuaduuna dee si dëxal leen ko di leen ko dig. islawha al yawma jaaru leen ko tey bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon takfuruuna di ko weddi. al yawma tey naxtumu dana nu tey ala an afwaahihim ci seen gémmiñ ya gémmiñi ñan gémmiñi yéefar ya. am na ñu koy tekki nag boole ko jullit ñi ak yéefar yëpp ne bu yawmal xiyaamee ñëpp la ñuy tey seeni gémmiñ
du ñëpp la ñuy tay seeni gémmiñ ña weddoon yàlla topp seytaane ñooñu la ñuy tay seeni gémmiñ waaye du ñëpp la ñuy maasale tay seeni gémmiñ léegi nag ndax yàlla da leen di dekkal rek tay seeni gémmiñ wala ndax daa am lu ñuy def yawmal xiyaam ba tax yéefar yooyu yàlla di tay seeni gémmiñ bu ñu dekkee ñépp ay mën a wax léeg-léeg sax nga dégg yàlla di nettali waxi koo xam ne ma nga àllaaxira te yàlla nee na dañuy tay gémmiñi waa àllaaxira xam nga wa maaman nuuti kitaabuhu bi yaminihi fa yaqulu ha umaqra'u kitaabiya kooku buñ tayoon gémmiñam kon du wax waaye tamit ka nga xam ne dañ koo jox téere ba ca gannaaw yi ginnaawam muy wax naan yaa layta akaanat laytani lam attaqus lam uuta kitaabiya layta akaanatil qaadiya kooku tamit su am waxut suñ tayoon gémmiñ ga du wax kon nit ñi ñoo dul seetlu waaye du waa àllaaxira ñëpp la ñuy tay seeni gémmiñ dafa am ñoo xam ne dañuy tay seeni gémmiñ keroog yowmal xiyaam ñooñu mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy wax buñ leen yóbboo bis pénc du ñu may sax yàlla fu mu yëkkeeg nàkkam ndegam am na ko dañuy nekk di làmmeñu defe ne wax mën na leen a tax a jàll wallaahi rabbina ma kunna mushrikin lu nekk ñu dugg ca seen wax jooju nag mooy tax yàlla geesu leen tay seen gémmiñ yi mu maasaloo duutuñu wax waaye tayum gémmiñ yi nag du ñëpp lañ koy boole waaye dafa am ñu ñuy tay seeni gémmiñ ak ñoo xam ne di fi leen tay moo tax mu ne al yawma tey bima kuntum takfuruuna ca la ngeen doon weddi al yawma tey naxtimu danañu tay ala afwaahim ci seeni gémmiñ ñoom yéefar ya nga xam ne ñoo weddi woon la tax ñuy tay seeni gémmiñ mooy dañuy nekk ci àllaaxira di laan ñu naan wallahi rabbina ma kunna mushrikin wallahi rabbina ma kunna nii ba defe ne mën nañu wax ba génne ci seen bopp ca wax ja yàlla tay seeni gémmiñ waaye ñooñu ñu tay seeni gémmiñ nga xam ne ñooy wax naan wallahi rabbina ma kunna mushrikin ba tax ñu tay seeni gémmiñ wa tukallimuna dina wax ak nun aydiya seeni loxo wa tashhadu te dana seere wax ja arjula seeni tànk bi ma kaanu ca la ñu nekk ko nekk si woon di ko faggu walaw na shaa'u te bu ñu soowoon sax la tamas naa danañu maral ala ayuni in ca seen bët ya fastabaxu te ñu jéggi te ñu jëkkante asiraata siraat fa annaa yubsiruuna nañuy koy gise ba man caa jaar nañuy def ba duñ ko teggi tàbbi safara bu sooboon yàlla day tay seeni bët ne leen daqaleen siraata ngoogu te kon bala ñoo dugg siraat dañuy faf tàbbi safara ndax duñ gis walaw nasaaw bu ñu sooboon la masaxnaa kon soppi woon nañu leen ay golo wala ay doj ala makaanati im fa seen barab ya ñu nekkoon ca àddina tey barab seen fa mastataa'u mudiyan foofu fa leen alkande ja di fekk duñ fa mën a jóge jàll wala yarji'uuna si duñ mën a ñibbi bu sooboon yàlla ba ñuy def ay bakkaar ci àddina kenn ku nekk fa nga koy defee fa la yàlla di alakee nga doon fa aw doj wala golo bu fekkente ni dangaa doon tukki jëm bitim réew dem ba Maroc nga tag ca yoon wa def fa bakkaar bu sooboon yàlla mu def la faw doj dootoo jéggi dem bitim réew te dootoo ñibbi ci Sénégal maanaam dama la ko waxee noonu pour mu leer la ne fa mastataa'u mudiyan dootuñu mën a wéy ci seen soxla yañ doon doxi wala yarji'uuna te duñu mën a ñibbi seen kër bu sooboon yàlla kuy tukki def bàkkaar mu soppi la doj mbaa golo foofa doo mën a continuer ci la taxoon a jóg te doo mën a dëpp ñibbi si jooju wax jeex mu daal di ne wa man nu'ammirhu ku nu guddal nag ab dundam koo xam ne guddal nan ab dundam nu nakkis u danañ ko jatt nakkasa u mooy jatt na ko nan ku su u mooy danañ ko jatt màggat bu màggatee day mujj lunku sëgg ngàmbu ci yet di dox dootu mën a xool asamaan suuf rek lay mën a xool ndax gannaaw gu dëng gulu xóoŋ day mujj xala day mujj xang waaw kon nan ku su u danañu ko xangloo danañ ko jatt mooy danañ ko xangloo
fil xalqi ca mbind ma nga xam ne day mujj lunk dootul mën a tee siggi boole ko xañ ko kàttan ba dootu mën a am àttan boppam ba siggi mu foofu lunk afala taqiluuna ndax du ngeen xalaat ne ka mën a jàpp gone def ko mag mu lunk mu jàpp ci bant di dox kooka ci boppam war naa mën a dekkal nit gannaaw ba mu ko reyee su ko diggee jooja wax jeex mu daldi dem ci yonent bi ndax dañ doon wax naan ab jibar la ñuy naan déedéet du ab jibar waykat la mu daldi wax ne wa ma allamnaa te xamaluñu yonent bi moom Muhammad ashira way wa ma yanbaxi te yellut la oo di ñeel ko mu nekk waykat in uwa déet moom illa zikrun lu dul di ak waar moom Muhammad te itam li muy wax du lenn lu may alquran di ak waar wa qur'aanun ak alquran mubiinun ju bir zikru ak qur'an rekk la waaye du leneen ak waar la ak alquran waaye du ay way li tun sira ngir nanga xuppu man kaana ay yeen koo xam ne mi ngi dund ci xel maanaam man kaana ay yeen googu ñaari prix la am yeneen bi képp ku mu fekk àddina ngay dund na la wóor ne bokk nga ci ñi nga xam ne yónni nañ ko ci yow waaye nag léegi-léegi mu fekk koo xam ne ci àddina mi ngi dem ca marché baaka dikk te fekk dafa dee kooka mooy kan mooy koy dund sa amutam xel kooka daa dee waya iqate dana yey alxawlu wax ji alal kaafiriina ca ñëwee di yàlla ndax ñoo ñàkk xel ba mel ni ko dee kon yëfar ak dee ayam kon duma dee init mën na koo wax te fekk duma weddi yàlla la ca jublu ndax weddi yàlla ci dee la bokk awalam yaraw ndax gisuñu annaa naka nun xalax naa bind nañu la ñeel leen mimma te la nga xam ne amilat jëf na ko ay dinaa suñuy kàttan an aman juri kër ñi bindal leen ay fas ay mbaam ay gëléem ay xar ay nag ay loolu foofu ñoom la amalikoo na fekk ñoo ko moom wa zallalnaaha te nu tàggatal leen la ñeel leen jur ga fa min a am na ci jur gi yoo xam ne rukubuum moom ngeen di war ko mbaameeg fas yi ak gëléem yi wa min a yaakuloon am ñu ngeen ci rey di lekk comme xar yeeg ginaar yeeg ak nag yi wala fii aate nekk na ci juri kër yi ñeel leen manaafiu ay jëriñ der yi ñuy defari dàll der yi ñuy defari ceinture yi ñuy defari porte-monnaie yi lépp juri kër wa masaaribu aman ngeen cee jële itam njar di naan wala naanu meew moo di ay naanukaay afalaa yashkuruuna ndax duñ sant yàlla wa taxasu te jàppe nanu min dunillahi walif yàlla alihatan ay yàlla la ñeen la àlla ndax lee ñeen yunsaruuna ñu dimbale leen laa yastatiuuna nasra ñooñe ñuy jàppe ay yàlla defe ne ndimbal mën naa jóge ca ñoom te duñu yàlla ñoom attanuñu seen ndimbal laa yastatiuuna attanuñu nasra seen ndimbal wowum ca ñoom la ñeel leen jundun di ay soldaar muxdaruuna yu ñu way teewal ca keneen safara maanaam bu ñuy tàbbal seen yàlla yooyu safara yéen ñi leen den jaamu di yaakaar ci ñoom njëriñ te ñoom aw ñu njëriñ yéenay seeni dag ya ñuy boole ak ñooñe tàbbal safara walaa yusinuka bu mu la jàqaloo xawla seeni wax ji nga xam ne nag moom la yàlla ne yonent bi bu mu la jaaxal te bu mu la jàqaloo mooy lañ ko daan wax naan lasta mursalan kenn yónni mu la waxu dëgg da ngay tappale lasta mursalan léegi nag mu ne ko lasta mursalan jooju ñu lay wax nag bu mu la tax a tiit bu mu la tax a jaaxle innaa nun na'lamu xam nañ maa yusirruuna la ñuy nëbb wa maa yu'linuuna ak la ñuy feeñal awalam yaral ndax gisul al insaanu nit kay weddi dekki ndax gisul moom nit ki nga xam ne mi ngi weddi dekki ne annaa naka nun xalax naawu noo ko bind min nutfatin ci toqinu man yu fa isaa uwa am tekul lu dul moom xasimun mubinun muy xulukat bu rëy bu amul làmmiñ waaw xulukat bu mën a daggee mu xasimun mooy ab xulukat mubinun bu mën a daggee bu leeru làmmiñ ba dara bala naa masalan mu daal nuy tegal benn misaal wana ci xalq u fàtte mbindam mu njëkk ma xaala muy wax naan man yéen isaama wa ramim lan kan moo mën a dekkal ay yax gannaaw ba mu deewee
kooka defe naa Walid ibn Mughira ko defoon moo jëloon yax yu ma funux dëbb ko ba mu nekk sunguf dikk teg ko ci yéen ci fi ne ko lii de yax yu funux la mu ne waaw mu ne ko ku mën a dekkal yax yu funux waaye moom ramimun muy aji funux xul wax ko ne yow Muhammad ne yu ji àddina ko dekkal allazi ki nga xam ne ansa aha moo ko sason aw la maritin sa jël benn yoon mu njëkk wa muy mbind mu njëkk ma woowate moom bi kulli xalqin ci mépp mbind alimun aji xam la nam koy delloo allazi mooy ki nga xam ne jaala lakum defal na leen min ash-shajaril axdari ci garab gu di tooy naaran safara mboolem garab yi nga gis ñuy tooy safaraan ci seen biir fa ita antum fekk yéen minu ca garab ya tooxidoon na ngeen di fara génne safara mën a taal fara xeeti taalin la wu mag nga daan def bu njëkk te di ko def ci bant yi ak ngëndël di ko woroñ ba mu tàkk garab yépp na nga ko man ba mu mooy raisin dong daal moo ko nanguwut waaye gépp garab gu dul raisin bantam boo ko fara mu génne safara mën naa tàkk awalaysa alladi ndax déet ki nga xam ne xalaqa samawaati mu bind asamaan wala ard ak suuf si bi xaadirin muy aji attan ala an yaxluqa mu bind misla lu mel ni ñoom ñii balaa akay yàlla mën naa bind lu mel noonu woowa moom alxalaaxu mooy aji bindaakoon al alimu mooy aji xam-xam mooy aji boroom xam ji mooy aji xam waaye nag bu la kenn bu la dara jaaxal ci jëfam ndax bu bëggee def mbiram daal danaan kun rek fa yakun moo tax mu ne innama amruhu li wér te wóor moom yàlla mbiram isa arada shay'an ndéem na mën a def dara an yaqulu la kun fa yakun danaan loola nekkal rek loola nekk kon fa subhaanallazi tudd naa sell ak buur bi nga xam ne biyadi yi nekk na ci kàttanam ak sañ-sañam ak loxoom malakuutu kulli shay'in moomeel ak lu nekk wa ilayhi turja'uuna te yéen ñii su ngeen dee yéen yéefar yi ak julit ñi te moom ngeen di dellu ëllëg subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun loolu moo di saar bi kon suuratu Yaasin jax na foofu